asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 Nicolas Jackson ak Chelsea football club mel na ni jeex na tàkk ki nga xam ne mooy Fabrizio Romano moo ko xamle moom ak ki ñuy wax Christopher Nkunku ñoom ñaar ñëpp Chelsea écarté na leen bokkuñu ci match bi nga xam ne sax tey jii war nañu ko am seen diggante ak Leverkusen ñu ngi leen di pousse ngir ñu génn club ba maanaam uti ay club yi ñu jot a dem fi mu ne nii équipe bi joueurs yi nga xam ne Chelsea soxna leen ñoom ñëpp woo na leen ci match bi waaye Jackson ak Nkunku bokkuñu ca ndax fi mu ne nii Chelsea dafa ne ngéej tàqale ko ak ñoom kon mel na ni kooku di Nkunku bi ñu doon laam-laame bu yàgg ba léegi mel na ni moo Jackson ñoo niroo situation jamono bi la Fabrizio Romano li mu wax sax mooy is over voilà jeex na c'est fini diggante Jackson ak Chelsea football club voilà naa ñu ñaan mu teel a am club rek sinon mën na souffrir ndax xat xam ngeen ne bu ngeen fàttale ko Chelsea football club daaw joueurs yi nga xam ne dafa leen écarté woon amul ci kenn ku dellu siwaat ku ci mel ñoom Ben Chilwell toog nañu fa daanaka genn wàllu saison bi yëpp football ñu ba dañoo mujjee sax dégg maam uti ay club yi ñu dem moom Crystal Palace la mujjee woon ngir sax mu mën a ñam ay minutes ci saison daaw booba léegi footballaatul ak Chelsea football club lu ne mel mbaadu mooy yoot Jackson Fabrizio Romano nee na jeex na ñu xool ba xam ana lan moo ciy topp Atlético de Madrid daal di signé kooku ñuy wax Raspadori nekk joueur Napoli voilà seen attaquant boobu nga xam ne ab italien la dem na Atlético de Madrid transfert bi sotti na voilà jéggi nag ñu ngi koy xayma ci 26 millions d'euros loolu biir la moo xam ne gars yi officiel na kon mu nekk ni ñaareelu italien boo xam ne Atlético dal da koy signé ndax ci mois de juillet bii rek signé nañu kooku ñuy wax Ruggeri kon kooku di Raspadori fekk ji na ko voilà muy attaquant bu am xarañte nag ku am xarañte na voilà Atlético de Madrid dal na koy signé juróomi ati contrat la dal di xaatim foofule wàccee jamono Napoli googu dal dinay jënd ab défenseur latéral gauche bii nga xamante ni mu ngi koy jëlee foofu la ca Girona ancien joueur Real Madrid la Miguel Gutiérrez voilà moom nag dal dinay dem signé kon foofu la di Napoli voilà ci équipe bu Antonio Conte la njëgg ñu ngi koy xame ci 20 millions d'euros 18 millions d'euros plus 2 millions bonus muy 20 millions d'euros loolu moo aju ci li nga xam ne mooy transfert boobu loolu it nekk na mbir moo xam ne sotti na dina amal visite médicale am dal di xaatim contrat ba ci nu mu gën a gaawee Al Nassr bi nga xam ne dañoo signé João Félix démb it ñu signé kooku nga xam ne voilà moom la ñuy wax Íñigo Martínez ñu ngi ci tànk kooku ñuy wax Coman Kingsley Coman bu Bayern Munich ci jamono bi ñii di wax Al Nassr ñu ci koom waxtaan bi voilà ngir jëm ko signé renforcer li nga xam ne mooy seen équipe jamono bi gis nañu ne kanam gi diis na lool Sadio Mané Cristiano Ronaldo voilà kooku di João Félix ci fekk ji na leen voilà ñu gis ne ñu bëgg a yóbbu it kooku nga xam ne moom la ñuy wax Kingsley Coman mu mel ni Al Nassr fi mu ne nii caaxaan taxu leen jóg ndax ñaari at yi nga xam ne Cristiano Ronaldo def na ko fa te gañu wuñu championnat ba mel ne ni mitti na leen moo tax leen ji renfort yu am doole la ñuy indi moo xam ci attaque bi ak ci défense bi fépp la ñuy renforcer ci jamono bi la voilà ñu ngi ci kawam ñu xool mbir moom ba xam ana fan lay mujj Lewandowski voilà moom nag dafa daal di am blessure attaquant Barcelone bi nee nañu dafa am gaañu blessure boobu mu am nag waral na ba di nga xamante ne mooy match bi Barça war a am ci bés yi la digganteem ak Como du ca bokk voilà loolu mu ngi war a xew ne nañ ci dimanche bi la kon kooku di Lewandowski du ci dal di bokk voilà ñaata temps lay toog pour dellusiwaat nag xamaguñu ko mais blessure bu moom mayul ko mu joué ci match boobu loolu moom taskati xibaar yi dal dinañ ci ñëw kon kooku nga xam ne mooy Lewandowski dafa dal di gaañu Ter Stegen moom voilà moom nee nañu digganteem ak Barcelone dafa gën a ñagas la def jamono bi ndax nanguwul sax li nga xam ne mooy médecin wu FC Barcelone yi dal di koy dem visiter maanaam xool ko ca këram loolu sax nangu ko voilà xam nga moom mu ngi defee opération foofu la ci France ne nañu ci Bordeaux waaye nag day ci yooyu jamono àndul woon sax ak ñi nga xamante ne ñoo la ko Barcelone bëggoon booleel ba mu ñibbisee itam nanguwul Barcelone seen dégg maam docteur dem visite ko kon mu mel ni diggante ba fi mu ne nii ñagas dëgg la def moom kooku di Marc-André Ter Stegen bi nag tey jii voilà ci pasam dal di indi ay leeral yu bari ci li nga xam ne mooy ñagas yi xew digganteem ak Barcelone di wax ne amul ci benn jafe-jafe moom daal dégagé na ay responsabilités am ci mbir yi voilà te gëm na ne maanaam moom li nga xam ne moo ko warloog équipe bi yëpp moo ngi ci yu ci bëri nee na ñi ñu ko koy waxal te du dëgg voilà xam naa yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne métti na ko ak li nga xam ne noonu lañ ko bëgg a génnee pour mën a inscrire yeneen joueurs yi loolu yëpp daal dina ciy wax di wax ne maanaam pare na daal ngir ñu saafara yëf yi maanaam rattaxal digganteem ak FC Barcelone voilà ndax moom mel ne daal yëf yi maanaam buy xajam wala bokk muy am jafe-jafe du jóge ci moom waaye loo ci mën a dégg moom diggante bi moom ñagas dëgg def na ko moom voilà loolu kayiti xibaar dal dañ ci ñëw ci lu yaatu Paris Saint-Germain am nañu défenseur bu bees muy Zabargni bi ñu doon topp bu yàgg ba léegi Zabargni nekkoon foofu ca Bournemouth signé nañu ko 62 millions d'euros Bournemouth nag mel na ni ren ji am nañu xaalis waaye nag perte nañu joueurs yu bëree bëri seen éléments yi baax yëpp gars yi séddoo nañu leen équipe bu ndaw moom lii mooy jafe-jafe bi boo defee benn saison bu baax rek gars yi dal di ñëw te maam séddoo say joueurs ba door Bournemouth ren ji laal na xaalis bu bëree bëri ndax jaay na joueurs yu bëri sax waaye it ñu gis ne koppar yi takku na lool ki nga xam ne mooy Zabargni moo mujj kon jógee foofule 62 millions d'euros la ko Paris daal di signé mu nekk beneen renfort juróomi ati contrat moom la ñu Fabrizio Romano xamal ne moom lay signé foofule ca Paris Saint-Germain
Paris Saint-Germain kon dafa mel ni ngi waajal li nga xam ne mooy super coupe bi nga xam ne war nañ ko jouer ci bés yi la seen digganteek ñooñu di waa Tottenham. voilà ci yooyu jamono nag am nañu élément yi bees ndax kooku ñuy wax Chevalier nekk défenseur wala boog ab gardien bu bees bi ñuy signé fale yi ca Lille amaat nañu it li nga xam ne ab défenseur bu ko fekk ci kon mu mel ni ñoom dal dinañu renforcer bu baax a baax li nga xam ne mooy gannaaw gi bu dee kanam gi sax amul problème ndax ay attaquant moom am nañu ko ba mu doy sëkk. UEFA dañoo dal di teg daan Lewandowski ak Lamine Yamal voilà ku nekk dal nañ teg ay daan war nañu joxe koppar yu takku ku ci nekk €1,000,000 voilà li ko waral mooy dañoo dal di daal xëtt charte yi ci li nga xam ne mooy antidopage voilà antidopage régulation bi dañu koo dal di xëtt voilà loolu nekk loo xamante ni kon tax nañu dal di leen teg ay daan ku ci nekk war na joxe lu toll €1,000,000 voilà moom kooku ñuy wax Lamine Yamal ak kii di Robert Lewandowski lii nag ne nañu mu nga xewoon ci match bi nga xam ne doxoon na seen digganteeg Inter de Milan moo ngi noonu gaay loolu fi gënoon fees wala di topp Sen Sport 221.